ngel la góorlu taalibe Baay buñ la naxee yow la neex ñu bari nag am nañ ay dalil yoo xam ne ñoo leen wax ne ñoo leen yóbbu ci yoon wi ngel la buñ dévier yéen bu leen dévier man de weer wiñ génnee ñetti xale yu ñëwut ci benn jotaay ñëw nañ wax ma loo xam ne wax ji neex na ma naqadi na ma tim ci boor du tax wax ji neex na ma mooy dama àndoon ak diw muy sama muqaddam waaye dama ko gis moo muy def loo xam ne wér na mën a du yoon yi bàyyi moo tax ma bàyyi ko damaa ñëw pour vertu tariqa mu am semaine ma dem Màkka ñëw beneen xale ñëw waxaat ma wax boobu dama muy sama muqaddam dem naa ba mu jox ma lijaasa sax waaye la ma gis muy def te gis naa ne du yoon yi bàyyi ma bàyyi ko ma dem tew Dakar benn xale ñëw ne ma damaa àndoon ak diw muy sama muqaddam ma gis ko muy def loo xam ne du yoon yi bàyyi ma bàyyi ko xam nga lu ma ci naqadi ak lu ma ci neex mooy diw mu ngi wax ne taalibe Baay la di def loo xam ne taalibe bi dem na ba xam ne lii nii du yoon yi bàyyi ba pare moom mu def njiit boppam ci mbir mi waaye li ma ci neex mooy taalibe bi am na fayda ba mu gisee kii dévier moom mu continuer dem ndax kii duun ne yow moom ngay seet kii duun ne moom ngay seet sëriñ bi nga topp xam nga lan la wax yàlla ñaan leen yàlla bayaan yàlla xutbaaniyatul uzma yàlla may la xutbaaniyatul uzma ak mu may la xorom bu sa jabar def ci sa cin ba am ci ndax yëpp ay moomeelam lañ te lu ko neex rek lay def yafalu ma yasha wa yaxtaar dégg nga laa yusalu amma yafalu wa hum sëriñ bu la wax ne eexal sa itte ba bokk ci aqtaab yi te dafay ñaan yàlla ne yàlla yàlla na nga ñuy def taabu tusaawi indahum baydatan ñi nga xam ne xutbu yi dañuy toll ci ñoom bayda kooku nekk sa sëriñ nga jër benn xale exploité di la nax di la dajale loo xaalis bu julli jotee mu ne loolu foofu problème la bu ziyaara jotee mu ne jaru ko emal ci man dégg nga di jax def loo xam ne yow wér la ne lii sharia bi nanguwu ko yow boo demee mën a ñàkk am sëriñ sax moo gën topp ko man de bu ma doon yow du ma ko topp gis nga li sëriñ Mbay wax te bàyyee ngi toog wax ju ma neex la ku ma jiite woon te jiite woo ma ci dëgg bu ma la waxatu dara tim dootuma la topp lu tax mu neex